dina am ay ndaw yo xamanteni dañuy xarañ xam aduna way itam meuna yor ëlëk sen bop commune bu Thiès Est amal ab programme bo xamni daf ko jaglel di tagat ay ndawam ci nonu la amalé ab tagatu bo xamanteni jaglel nako lu tollu ci ñeen fukki ay ndaw yo xamni ñoo ngi joggé conseil de quartier yi nekk ci biir commune bi suñu liggéey ñu ko jëmele ci ndaw parce que comme niñuy wax ndaw moy mujjé ëlëk kon jar nañu wajal jar nañu tagat jar nañu xamal seen ëlëk ba buñu ci aggé ñu xam nañ ci taxawé donc motax tay ji ñu def ben atelier bo xamné spécialement dañ ko jégalé xalé yu jigéen ñom ñi nga xamné ñoy nek yaayi ëlëk té ñu gis phénomène yi am dom sanni am dom ray am dom def naka sudul non wala nga sanni ci mbedd mi donc il faut ñu tagat len ba bu ëllëgé ñu xamné dañu wara am dom non seulement yalla ko santané mais ñu am ko ci ci famu yu jaar ci yoon donc ñu nek des femmes modèles pour ëllëg pour que bu ko défé ñu mëna taxaw seenu njabot seenu askan am ñariñ ci askan wi donc loolu mo indi tay ji ñu organiser atelier ndax ñun bayé nañu xel ndaw yi trop ci li nga xamni mom lañu bëgg liggéey parce que ñom ñoy mujjé ëlëk ci loolu sax aussi amna comité yi ñu taxawal ci quartier yi muy comité pour la protection de l'enfance man mi may président sur le plan communal maintenant dañu waxon ci commune bi ci quartier yi ku ci nekk yoonañu ben xalé bu jigen def yoy le ndaw nak ñu tagat len ci li nga xamanteni mo jëm ci walu wërgu yaramu sey way itam naka lañu aré sen bop ci walu drogue ak yi nga xamanteni mom moy ëmb yu téel ak jafé jafé yi ñu am ci walu xam naka lañu wara samé sen wërgu yaram tagatu bo xamanteni commune bu Thiès Est mi ngi ci lekkelo ak inspection de la jeunesse bu Thiès ñu ngi len doon tagat ci wërgu yaram sey manam ñu xam seen bop xam seen yaram nu muy doxé xam li ñu wara def soudé am nañu infection xam nan lañuy sauvelé njur ak lan moy important sauvel njur xam aussi lan moy sida ak nan lañuy moyto sida ak yoy yep xam lan moy dépistage lool yep lañu wara aborder ci 2 jours yi après pour que ñom mu nek ay problème yo xamni lan moy eumbo bu tel mba lan moy eumbo bu bété ak lan moy conséquence bi pour xalé bi pour société bi pour commune bi lool yépp lañ leen di wara jangal ci ñaar fan yi pour ñu mëna dem ci quartier bi mëna taxaw nak ci sen nawlé mëna di wax ak ñoom ci lool yoy le ndaw nak di rafetlu lolou nga xamanteni moy tagatu gogou ñu xam le ni jele nañ ci xam xam bu mat sekk bo xamne dina tax ñu xam fan lañuy tek sen tank ngir wajal bu baakha baax sen ëlëk avant tout damay remercier initiative yi nga xamne tay ñom ñoo am idée bi ndax yag na bari na ay formation yo xamne amna fi au niveau de la région de Thiès mais xeyna duñu cibler personne handicapée kon ñom buñ démé ba am idée bobu nonu ba mën ñu ci bolé tay ci sen bir duñ def lu rafetlu da wax vraiment ak ni formation bi commencé déroulé amnañ ci xel mu dal gis nañ ci sun bop sentir tamit amna lo xamné jëlé nañ ko fi mais en tant que personne handicapée dama gis né sujet bi ñun la gëna concerné ndax la plupart si ñun amuñu sens dal ci ay école mais la plupart si ñun amuñu sens tay ko xamné da fay tok ak ñom di waxtaan ak ñom ci domaine yi nga xamné moy domaine de santé rawatina surtout santé de la reproduction waaw parce que liñu jangal fi tay jangumako en tant que gour kasse mais dama ko jang en tant que futur mari en tant que futur responsable parce que supposons comme exemple jang nañ fa tay yi question d'hymen et de virginité en tant que futur parent tay dina ma permettre su mamé sama dom jigen question yoy non dama ci eppele ouverture d'esprit parce que wax nañ ni nekul carrément ko jigen ki parce qu'elle n'a pas saigné lek elle n'est pas vierge elle n'est pas libre de ce fait en tant que futur parent la daf may jangal lu bari aussi daf may permettre tamit pour sama partenaire tay ji dina ci comprendre lu bari bari comme supposons ay questions DST d'infection de syphilis affaire non yep bien moins les signes suma ko gisé tay ji même avant mom xam nga jigéen ñi lu ci bari ñom ñoo faral di dem ci poste de santé yoy non goor ñi difficulté la pour ñu dem bon man mi nga xamné xamna lool tay ji duma sax xaar mëna bakay dem man mana fay dem donc approche bobu non dama xay am moy en tant que futur mari tay ji prise de conscience bobu wala futur parent dama am prise de conscience bobu par rapport ki nga xamné tay ji deful formation
sama responsabilité nak moy après ma sensibiliser sama morom goor xalé yi lan moy sen jafé jafé xalé yi légui dañ leen di violé xalé yi légui ma sha Allah taxawalu bi bari nak ci xalé yi té lool yépp ma sha Allah président Macky Sall gis nako xamna ko légui mu bëgg ñun commune bi ñu am ñun ci tan commune STSS am ñun ci tan dañu xamné dañuy jappalé xalé